bismillahi rahmaani rahim mbokk mi laaj ñetti laaj benn bi mooy weer wi nga xam ne ci la daa génne asaka ndax sañ na caa jàpp benn bis boo xam ni ci la koy génne moom asaka ji. ñaareel bi mooy ndax asaka jooji jamono yi nga xam ne ci la ko war a génne bu ñëwee da ko war a dal di génne walla mën naa xaar ba ci kanam. ñetteel bi mooy asaka ji njëkk mu koy génne njëkk muy xayma marchandise meeg alal ji mu yor bay génne asaka njëkk loolu ndax sañ na cee am lum ci génne saa yu demee ba génne asaka jot nag mu bàyyi ci xel maanaam mu génne ca lam njëkkoon a génne moom ci asaka ji. tontu li mooy jaaykat bi nga xam ne dafa am capital ba tàmbalee yaxantu bis bi mu tàmbalee yaxantu rek saa yu agsee rek saa yu dëlsee ca déwén sa rek asaka war na ko ci kaw bu fekkee ne alal ja mat na nisaab bu fekkoon tey ci weeru tabaski ca bis ba ca njëkk ca la amoon capitalam ba tàmbali caa yaxantu bis boobee saa yu dellusee ca déwén sa rek dañuy xool alal ji bu matee nisaab rek asaka war na ko. nisaab nag mooy mu mën a jënd 85 grammes ci or bi ñuy wax 24 carats loolu nag ci ñetti fan ci weeru décembre ci atum 2021 nisaab boobu buñ ko xoolee mi ngi toll ci 2,820,385 loolu bu fekkee ne lam yor mat na loolu rek nga xam ne asaka war na ko. bis bi nga xam ne ci la moom alal ji daal tàmbali caa yaxantu saa yu dellusee ca déwén sa rek te alal ja mat nisaab rek na xam ne asaka war na ko. la gën nag mooy bis bi mu ko war a génne rek mu gaaw dal di koy génne loolu moom daa war ci jaaykat bi nga xam ne asaka war na ko bis bi mu ko war a génne daal la gën mooy mu gaaw ko génne bañ ko yeexamtal ndax dëgganul muy yéex a génne asaka ci lu dul ngànt lu wér-wér. njëkk muy xayma nag sañ naa génne ba tey ab dara ci asaka ji joxe ko saa yoo xaymaa ba asaka ji génn mu génne ko ca loolu yi dagan na wallahu taala alamu.